Wondelo TV. Abonnez sur la chaîne Wondelo TV. Wondelo TV di wondelu ci ay xibaar yu leer te wóor. di wax salaamaaleykum di leen nuyu yéen ñëpp di leen nuyu ci seen tur ak seen sant di remercier aussi bépp organe de presse bi fi nekk di delloo njukkal aussi journaliste reporter yi nag defe naa Sénégal wërsëgu politicien su jaaree ci askan bi yàlla ci loxo journaliste la ko teg soog ko teg ci askan bi donc maa leen wax jaaraama di leen remercier bu baax ci seen présence ak seen yitte tamit xam naa situation bi dañu koy tàmbalee rek ci situation wu dëkk bi commenter actualité politique bi tuuti wax ci situation Bakel bi parce que aussi je pense que ñun ñëpp la interpellé parce que Bakel ci Sénégal la bokk Dakar gënul dara ci Bakel ñi dëkk Dakar ëppalewuñu dara waa Bakel te li am Bakel catastrophe la maanaam jéye la boo xamante ne ñun ñëpp la interpellé parce que li am Bakel mën na am Dakar nag Dakar ndox bi mi ngi dóor ci falaise yi parce que dañ jël littoral bi maanaam saaxe ko ba nga xam ne instant on est en danger ci ndox bi te ñu bëri xamuñ ko sans compter les quelques volcans dormants yi nga xam ne ñu ngi fi tamit te li am Bakel noonu la mën a produire am Dakar te bis bu amoon Dakar tamit xam naa attention bi dina gën a bëri mais damay ñaan suñu autorités yi tout en félicitant aussi le président de la République ci assistance bu mu porté foofu noonu nag lu am solo la porté na assistance tant physique mais aussi maanaam tant financière et je pense que loolu lu ñu war a saluer la léegi nag bon Sénégal dafa demee noo xamante ne malheureusement politique bi dafa xaw a jaxasoo léegi parce que arène politique bi dafa divisé ci ay camp ñii dañuy concurrence pour gën a mën a saaga Sonko wala gën a bañ Sonko ñee dañuy concurrence pour mën a prouver wala joxe ay acte de preuve que ne mosuñu trahir Sonko ñun nag nekkuñ ci li idée boobu noonu nekkuñ ci théorie boobu noonu nekkuñ ci maanaam acte yooyu noonu parce que je pense que quand yooyu yëpp ça ne nous concerne pas ligne idéologique la ñu am ñu ngi tudd les nationalistes proposition ak offre politique la ñuy dundee moo waral jotaay tay bi moo waral tam ñu toog fi woo journalistes yi janoog sénégalais yi am lu ñu leen liggéeyal bëgg leen ko jox léegi pour revenir ci situation Bakel bi daanaka jéye la boo xam ne war na mën a réunir classe politique bi yëpp su ma nee politique bi yëpp mooy maanaam régime en place comme opposition bi malheureusement gis nañ ci ay coow yoo xamante ne mënoon na ñàkk parce que plus de 55 600 habitants yoo xam ne ñi ngi Bakel amuñu fu ñuy fanaan seen tool yi yàqu na école yi tëj nañu dem nañ ba amul sax douche bu ñu mën a maanaam yëgee seen bopp loolu suñ ci gëstuwul daanaka maanaam mënuñ gëstu leneen et je pense que les urgences sont ailleurs et actuellement au Sénégal les urgences sont à Bakel donc damay interpeller la classe politique ñu am grandeur am maturité et je pense que nekkuma pour jox leen conseil wala pour sermonner leen parce que defe naa maa leen gën a féete ndaw mais aussi tamit am naa ci kàddu parce que ñun ñoo bokk arène bi genre ji yi su amee ci dëkk bu sérieux lenn kese lay incité maanaam ñëpp toogandoo xalaatandoo bëggandoo dara dóorandoo ko mais pas toog fii di xiiroo ak ŋaayoo ku nekk di ut buzz ci sa wet ku nekk di concurrence ku gën a ñaaw Lamine ku nekk di concurrence ku gën a ñemee Ousmane Sonko wala gën a ñemee régime bi je pense que Sénégal mérité na lu ëpp loolu parce que genre jéye yi dafa war a boole dëkk bi ñëpp toog bokk benn table waxtaan ut solution et je pense que Bakel mérité na ko habitant Bakel tam mérité nañ ko dem naa ba am sax réflexion ne li ma gën a gëm mooy ñu wàññi les 3 semaines de campagne def ko 2 semaines décaler benn report pour 1 semaine gën a gëstu waa Bakel gën a concentré ci waa Bakel mais tamit gën a xamloo Sénégalais yi am Bakel parce que il me semble que dafa am benn liggéey boobu dafa des pour ñu xamal nit ñi lan moo am Bakel carrément parce que li fa am jéye la te jéye la boo xam ne instant bi nii kenn mënu ko contenir donc il faut que ñu nekk en alerte pour loolu et je pense que loolu heure bi nii moo ñu war a interpeller ñëpp donc ñi ngi xalaat bu baax Bakel di ñaan yàlla def fa jàmm avancer ndox bi yàlla na bañ a laal tout le Sénégal oriental de sorte que maanaam nit ñi nañ mën a def élection ci yoon def campagne bu normale parce que campagne wër Sénégal wax ak sénégalais yi ci zone yoo xam ne maanaam am na ñoo xam ne mënuñu fanaan seen kër am na ñoo xam ne dañoo génn seen kër amuñu douche amuñu école amuñu dara pour man loolu maanaam c'est la priorité moo jiitu élection moo jiitu lépp quand même que le calendrier républicain daf ñu imposer élection yi dinañ ci dem mais avec réflexion et avec sobriété aussi parce que dëkk bi lu mu laaj instant bi ni maanaam mooy dal mais aussi dem maanaam dimbali ces 55 000 personnes yi nga xam ne instant bi ni ñoo nekk Bakel ñu war a am ak ñoom yërmande war a am ak ñoom assistance war a am ak ñoom maanaam benn taxawaay bu leer te loolu defe naa suñu autorités yi tàmbali nañ ko te ñi ngi ci
li am solo mooy que ñun ñëpp ñu def ci suñu wàll def suñu cër tamit. beneen bi mooy comme ni ma ko waxee rek opposition sénégalaise bi mi ngi exister, je pense que ça en prend forme même si c'est difficile parce que aussi régime bi fi toog 6 à 7 mois la fi defagum. Man, je suis membre, enfin, nous les nationalistes, nous sommes membres de la coalition présidentielle et bataille, nous sommes membres de la coalition présidentielle parce que même si nous avons une liste pour tous les nationalistes, mais Tahoul Bataille, on est de ce côté-là, on est du régime, on est de la coalition présidentielle et nous le revendiquons toujours. Et ça ne nous a pas empêché de faire notre liste parce que liste vitamine, dame Luka Waral. Luka Waral, l'un des moi, li am Sénégal, depuis le système bi installé au Bolivie, maanaam mooy que Sénégal bi nekk ki mujj ci biir réew mi loolu la ñu bëgg daanaka jeexal te jeexal ko nag du lenn lu dul ñu am suñu toogaayu bopp maanaam am suñu yitte bopp am suñu xalaatu bopp ne dëkk bi dafa jot ñu doxal li ñuy wooye maanaam le nationalisme inclusif. Inclusif nag ça veut dire que maanaam ñëpp lay regroupé maanaam dàkkuñu ŋàññuñu bañuñu kenn mais dañoo bëgg doomu Sénégal jiitu biir Sénégal et loolu je pense que suñu droit la je pense que lu légitime la si ñun. Maintenant nag bon am na journaliste bu doon interpellé si mbiru lu tax ma defar sama liste te waruma dem ci liste Pastef et je pense que Pastef la ñu tudd nationaliste tamit ñoom nationaliste la ñu tudd donc defe naa ni Ousmane Sonko mën a defee listam am liberté bi am légitimité bi noonu laa ko amee tamit noonu laa ko mën a tamit te noonu lañ ko defee parce que ñun ñëpp ñoo bokk benn point de départ ñun ñëpp ñoo bokk caution bu ñu cotisé ñun ñëpp ñoo bokk lu ñu ci respecté. te yàlla suturaal nañu dugal nañ dossier boo xam ne woowuñu ci correction woowuñu ci maanaam ci benn faute boo xam def nañ ko suñu dossier c'est passé d'office macha allah donc ça veut dire que lu ñu liggéey la li nga xam ne dañ ko jël noppi ko. maintenant nag am nañ programme bu ñu mën a proposer sénégalais yi mais damay commencer rek ne li waral yoonu mouvement national sénégalais xëy ñu rek maanaam woote politique xëy ñu rek tudd les nationalistes liggéey la boo xam ne. tàmbali na depuis 2011 liggéey la boo xamante ne ba ma koy def maa ngi woon ci ginnaaw ku mel ni Idrissa Seck ba ma koy def amoon naa ay contacts politiques yu bëri mais comme xale dafay tarbiyu ci lépp pour mën a doxal boppam ci loolu lañ ko yónnale woon. liggéey la boo xam ne tàmbali nañ ko 2011 tëj ko daanaka 2016 Sénégal am na kilifa yu bëri yoo xam ne gisante naa ñoom fii bëccëg comme guddi ñu waxtaan si yoon bi mën nañu seede ne lii. liggéey la bu ñu liggéey boo xam ne dañ ko mëtal ba mu mët soo ko proposé Sénégalais yi mais nekkul benn politique d'humeur nekkul benn politique boo xam ne dañoo ñëw carrément rek pour bëgg boo ko ci langue bi du loolu ku ñu dégg ñuy wax ku dégg suñu discours xam nañ ne étudier nañ Sénégal sociologie sénégalaise du mën a maîtriser naa ko mais si ñu ko gën a xam pour def politique Sénégal ci laa bokk ba may jógee Paris di ñëw vacances Sénégal dama doon dem ci marché yi dem ci village yi dem fépp fi ma war a dem ba ci gaar yi ba ci marché aux poissons yi ba ci taximan yi ba ci car rapide yi ba ci dugg ci garage yu transport yi pour mën a waxtaan ak nit ñi mën a xam lan lañ bëgg ci Sénégal ak lan lañ bëggatul ci Sénégal ak lan la ñuy xaar ci autorités yi. loolu nag moo waral léegi te sama discours amul lu koy changé parce que j'ai fait de la politique de façon très désintéressée poste yëngalu ma privilège politique yëngalu ma heure bi nii su ma yàlla mayoon benn poste lenn kese la mën a yokk ci man muy passeport diplomatique. mais amul leneen lu mu mën a yokk sama àdduna te maa ngi koy wax ñëpp nag ñu may déglu sama discours du mës a changé xeex nañ ko subir naa façon complot bu nekk musuma victimiser wu musuma toog di victimiser wu ci loo xam ne te pourtant am naa ci argument yu bëri nag umpalewul ñu bëri ne benn moment ci nguuru Macky Sall jàpp nañ sama jabar après loolu musuma toog émission wax ci même su ma doon def émission damay ñaan journaliste bi ñu bañ a dugg ci loolu donc discours bi moo ma gën a yitteel lu ñu liggéey ci programme moo ma gën a yitteel Sénégal nag dafa baaxoon nag soo def politique dañuy foog ne da nga am li ngay yéene li ngay viser ñun li ñuy viser leen kese la mooy maanaam jàmmu Sénégal lu ñuy viser leen kese la mooy que sénégalais bi jiitu ci biir Sénégal parce que il n'est pas question dëkk nekk noo xamante ne le sénégalais et l'étranger sont au même pied d'égalité loolu mënul continuer ci dëkk loolu musul yor dëkk yu sérieux yëpp dañuy xam ne maanaam kii mooy ki yellool nationalité bi kële mooy ki nga xam maanaam yelloo ko waaye am na fi place mais tamit am na fi njëriñ am na fi cër te loolu moo am solo te ñun les nationalistes loolu la ñuy xeex comme ni ma ko waxee nag sama discours su yokkuwul du wàññeeku man du ma cub samay wax
lépp lu ma wax nekkul dama ko wax maanaam ci ñàkk sago wala ci yàqamti mais dama ko wax après mûre réflexion après mûr travail testé ko waxtaan seeg ay kilifa ba xam ne mën na jàll. li ñuy xeex loi CEDEAO terew ko li ñuy xeex loi sénégalaise terew ko li ñuy xeex diine terew ko donc bis bu sama discours changé man maa koy wax les nationalistes ngeen bàyyi ma bis bu sama discours changé ci wax ji ak ci li ñuy xeex ak li ñu ànd di wax ngeen bàyyi ma jàppee ne xam ne xaj ngeen ko séqal te man du ma xaju kenn. Sénégal dama koy waxaat tey mu leer Sénégal pour sénégalais yi la Sénégal sénégalais moo fi war a jiitu keneen ki gëm le contraire da ngay nax sa bopp. te loolu awma ci ku ma ci faral awma ku ma ci àndal seetuma ci allié seetuma ci opposition li ma gëm lenn kese la mooy avant ñiy teg développement Sénégal dañoo war a teg les moteurs de développement ci Sénégal te moteur de développement bu njëkk ci Sénégal mooy ñi nga xam ne duñu ay sénégalais tey dugg ci dëkk bi dañoo war a am lu ñuy wax maanaam këyit te loolu du seen faute li am Sénégal bëri na jaay këyit yi bëri na sénégalais yi bëri ñu ngi toog amuñu këyit assemblée bi nii wóor na ma ne am na fi ñoo xam ne non seulement seen këyit jaay nañ ko imposé nañ leen jugement wala am nañu mbokk boo xam jaay nañ seen këyit te loolu lu leer la maintenant loolu faute kenn la faute état la parce que état moo ne am na ñuy dugg sama dëkk duñu ay sénégalais mais bëgguma jël responsabilité dama leen di jox këyit kon maanaam la faute revient à l'état donc état moo war a changer moo waral nag ñu war a xuus suñu programme di ko commencé ci axe yoo xamante ne defe naa mooy lu gën a yitteel sénégalais yi surtout mais liñ ci wax bëri na parce que ñu bëri dañu foog ne suñu idéologie ça porte que sur les étrangers et je pense que loolu ñu am xel xam nañ ne que yemul ci étrangers yi parce que liggéey nañu loo xamante ne dañ koo yéene Sénégal dañ koo yéene defar pour sénégalais yi tooguñu nag di politique pour positionner wu tooguñu di politique pour wane ne man maa ñeme diw wala man maa ñeme prison wala man maa ñeme leneen loolu taxuñu politique politique Sénégal lenn moo ko war a animer mooy maanaam am offre politique am idéologie am discours ba ñu xàmmee la ko et je pense que loolu la Sénégal laaj foofu la Sénégal toll dund nañ loo xam ne maanaam ay caaxaan la woon dund nañ loo xam ne maanaam ay yàq der la woon politique de détestation dafa war a jeex politique de personne dafa war a jeex mais li am solo mooy ñu am politique intelligente boo xam ne ku si nekk da ngay toog mën a am sa réflexion mën a am loo bindal Sénégal nga xam ne lii laa yéene Sénégal ma dem jébal ko Sénégalais yi ñoom ñooy jugé dañ ci ànd wala duñ ci ànd ñun nag foofu lañ toll moo waral pour élection législative yi nii dañoo préparer ce qu'on appelle maanaam des propositions de loi bu si njëkk mooy maanaam proposition de loi boo xam dafa porté ci immigration dañu ne que il faut ñu am application obligatoire pour carte de séjour pour tous les étrangers sauf ressortissants gambiens yi maanaam képp kuy doxandéem biir Sénégal muy tubaab muy naar muy africain ba mu des doomi Gambie da nga war a am lu ñuy wax maanaam carte de séjour nag carte de séjour boobu noonu day créer ce qu'on appelle une économie endogène benn mais aussi tamit day nekk maanaam la première source de ce qu'on appelle moteur de développement moteur de développement nag mooy loo xam ne day jural askan bi xaalis dëkk bi di neex di naqari di metti di nekk ci bekkoor mais day wëy di dem te je pense que suñu jëlee lépp li fi étranger defal leen carte de séjour dina am xaalis bu bëri boo xam ne maanaam dootuñ ko soxlaat yi dem di lebi ci bitim réew parce que man ak sama yenn xarit en économistes yi bañ ci xalaatee defal nañ ma maanaam benn estimation boo xam ne c'est entre 400 milliards à 600 milliards l'année avec un gap de 200 milliards boo xam ne maanaam ci étranger yi nga xam ne du leen arrangé wala du leen gënal ils seront obligés de sortir du pays dem uti feneen fu ñu mën a liggéeyee incha allah mais li wër ba wër mooy que Sénégal dañu war a carrément xool le problème des étrangers au Sénégal mënuñu toog ci dëkk boo xam ne étranger yi dañu fay bëri ba nga xam ne maanaam ñoom ñoo ëpp sax maanaam le nombre d'habitants ci capitale bi wala ñoo ëpp le nombre d'habitants ci Thiès ba ci Kaolack loolu mënul nekk dañ koy waxtaan ci nag la ñu mën jaarale ko ci politique parce que politique day permettre li nga xam ne maanaam soo ko deful askan bi lu ñuy jëw dañ koy gérer wala dañ koy lijjanti seen bopp politique loolu lay asseoir beneen bi si topp mooy dañu ne traitement obligatoire des demandes de droit d'asile examiner le profil et la raison d'entrée depuis les frontières su ma nee droit d'asile nag mooy dëkk bi daa am ñu bëri ñoo xam dañ fay beddeeku si di jaar ci frontière bi di fay 1000 francs pour dugg am na ñoo xam ne frontière u Kolda bi côté Jalandia bi la ñuy jaar de façon très très anonyme de façon très très clandestine di dugg ci dëkk bi te loolu aussi lu ñuy xeex la du yoon parce que lépp luy dugg fii ci étranger tant que contrôlé wu ñu ko suñu jeunesse su dëkk moom moo ci perte
il faut que loolu mu leer dañoo am jeunesse boo xamante ne c'est une jeunesse fortement chômeuse mënuñu seetaan d'autres jeunesses chômeuses ñëw yokku ci askan bi loolu mënul nekk parce que dañuy ñëw wàññi masse salariale bi maanaam fay bi occuper espace bi occuper marché yi occuper trottoir yi occuper transport yi ba ci hôpital dañu ko occuper Sénégal instant bi nii soo demee ci hôpital yi da ngay dem ñu ne la maanaam place amu fi pourquoi place amu fi parce que maanaam étranger yi bëri dañ fay ñëw occuper ko soo demee Gaspard Camara nga dem Philippe Maguilène Senghor nga dem Abass Ndao maanaam c'est comme des usines de fabrique d'étrangers ay étrangers ñoo fa nekk di wasin tout le temps frontière bi j'ai des amis douaniers dañu ma ne maanaam 60% des femmes yi traversé frontière bi c'est des femmes déjà enceintes maanaam dañoo ñëw fii pour wasin si yokku fi loolu yëpp contre ñu ko parce que Sénégal la ubbeeku na am na teranga mais état dafa am responsabilité contrôler ko te loolu moo ñu bëgg yóbbu assemblée wala bokk na si lu ñu bëgg yóbbu assemblée pour ñu contrôler loolu. beneen bi nag mooy imposer un système de quota annuel pour l'entrée des étrangers sur le sol sénégalais maanaam mooy dañuy xool léegi maanaam chaque année ñaata nombre d'étrangers le Sénégal mën a accueillir parce que lu am solo mooy mënuñu nekk ci dëkk boo xam ne dafay wëy di ubbeeku ñëpp di fi màbbeeku di fi tuuru sooy xool Afrique centrale ñu ngi fee Sénégal te Afrique centrale dëkk boo dugg Afrique centrale visa moo la fay dugal carte de séjour moo la fay togloo permis de travail moo lay liggéeyloo te pourtant ñoom ñëpp ñu ngi fi en milliers mais de façon très gratuite soo xoolee Afrique de l'Ouest bi zone Sahel bi ñëpp ñu ngi fi tuuru ba ci Guinée bi ñu gën a jege ñëpp ñu ngi fi tuuru Guinée ñoom dañoo def benn mouvement tuddee ko quittons le pays te xam nga Guinée Conakry suñu nee quittons le pays maanaam amul benn pays bu leen jege bu dul le Sénégal parce que fii mooy seen Paris donc loolu mënul continuer parce que ñan ñoo ci perte mooy maanaam suñu jeunesse sénégalaise bi. beneen bi mooy application totale de la loi sur l'interdiction du droit de sol et la limitation de l'accès à la nationalité pour les étrangers nés de 2 parents étrangers Sénégal droit de sol amu fi loolu ñu bëri xamuñu ko parce que dañoo nekk ci dëkk boo xam ne loi yu bëri kenn respecté wu ko malheureusement ñaari étranger dañu fiy ñëw sëy fi am fi doom suñu amee acte de naissance ci clinique wala ci hôpital suñu jógee dem ci mairie bu leen gën a jege ne dañuy tudd seen doom amuñ ci droit te loolu dafay dàq ci dëkk bi parce que dëkk moo kër a yam population bi mënul wëy di yokku dépense état bi di yokku lépp lu état bi def ci prévision wala ci maanaam subvention ci loxo étranger lay daanu ba sénégalais gisuñu seen bopp et c'est pas du tout normal dañ koy tere léegi ci dëkk bi te loolu tam ci loi bu ñu bëgg mën a la au sein de l'Assemblée nationale incha allah beneen bi mooy diminution considérable de la communauté guinéenne et de tous les mendiants étrangers pour stopper l'immigration de peuplement et de regroupement familial li ma bëgg wax foofu mooy que communauté guinéenne bi Sénégal ni ñu fi nekkee dafa bëri et c'est pas normal maintenant nag am na ñu koy tuddee racisme am na ñu koy tuddee xénophobie seen problème la man li may wax c'est après mûre réflexion et c'est avec une forte assumation que laa koy waxee ni fi guinéens yi bëree du caaga ne dañoo soxor mais dañoo war a aider le gouvernement guinéen dañoo war a aider le président guinéen ñu delloo ko une forte partie de sa jeunesse Guinée pour ñu mën a. Wondelo TV, abonnez sur la chaîne Wondelo TV. Wondelo TV di wondeelu ci ay xibaar yu leer te wóor.